asalaamaaleykum suñu mbokk internet ci ñu ngi leen di bu baax a baax di leen ziar di leen wax dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People tey na ñuy fii seetsi ku ñu wax sëñ Saliou ñu lay bàyyi nga nuyoo askan bi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu waa adduna yëpp di jaarale ci nuyoo boobu di ko jaarale ci waa Dakar People di ci jiital Soxna Aïssa mi nga xam ne bi moom moo yor micro bi di leen siyaare bu baax di ñaan suñu borom mu defal leen jàmm waaw dëgëral leen ba mission bi nga xam ne yéen a ngi ci daal ngeen réussir ko am ci ndam loo xam ne dina kawee seen jot barki Serigne Touba. ñu bëggoon laaj kan mooy sëñ Saliou Kandji bëgg nañ ci xam tuuti. waaw macha allah sëñ Saliou Kandji moom soo ko laajee benn donga la boo xam ni sëñ Saliou Touré bu Thiès mooy turandoom moo ko yar lépp lu nekk ci moom rek moo ko def ci moom foofu lañ jàngee alxuraan bind ay kaamil jàng xam-xam gëstu lépp lu ñu war a gëstu ñu gëstu ko ba yàlla dogal tey ñu jàngale ay at ci wàllu alxuraan ak xam-xam ginnaaw bi nag ci la ñu delluwaat cosaan waaw nekk ci li nga xam ne bii suñu borom moo dogal ñu nekk ci muy wàllu baatin muy wàllu ñaan di ci dimbali doomu aadama yi waaw macha allah waaye suñu saa yi daal benn donga la bu ñàkk solo daal boo xam ne bii daal mu ngi góorgóorlu macha allah. sëñ Saliou laaj la ba xam nag est-ce que yow da ngay ñaan wala da ngay seet loolu bëgg nañ cee xam tuuti. waa xam nga Soxna Aïssa soo laajee wàllu ñaan seet dee dugg ci biir parce que tey soo di yóbbu malade su demee hôpital pour ñu mën koo faj il faut ñu defal ko diagnostic pour ñu xam feebar bi ban feebar moo nekk ci moom pour ñu mën ko faj waaw tey su fekkente ni da ngay ñaan dëgg la nag am na sëriñ soo xam ne ñu ngi ñaan te duñu seet mais su fekkente ni yow xam-xamu seet yàlla nëbb na la ko sa faj day jafe waaw parce que feebar bi nga xam ne da nga xam ni kii lii moo ko dal nga seet ba gis ni lii moo ko dal liggéey la wala rab la wala seytaane la wala lu mën di nekk da ngay ñëw seppi ko fa mu nekk rek sànni ko mais su fekkente ni nag amoo xam-xamu seet ba nga mën a seet xam ni ki lan moo ko dal bu baax da ngay làmbatu nag moom mën ngaa daj mën ngaa bañ a daj waaw wala ma misaal la ko day mel dox ci lëndam mën ngaa daj ak dara fakastalu mën ngaa bañ a fakastalu waaw waaye nag soo xamee feebar bi nekk da ngay ñëw rek seppi ko moo tax seet mënut a ñàkk ci baati waaw moo tax sëriñ moom soo bëggee complet faw nga xóot lool ci wàllu xam-xamu seet waaw xam-xamu seet nag dafa bari ay façon trop ay domaines yu baree bari la ndax am na ñoo xam ni dinañ seet ci suuf am ñoo xam ne dinañ seet ci ndox am ñoo xam ne dinañ seet ci kurus am ñoo xam ne dinañ seet ci pitaaw am ñoo xam ne dinañ seet ci carte daanaka loo jël rek am na ñu yàlla baaxee ñu mën ci seet waaye moom wax naa ko ci benn émission nee naa leen man li ma yor romb na seet kasfu la kasfu nag loola suñ borom a koy defal nit waaw kasfu loolu ñaareel nit yàlla yi ñoo ko baaxoo am mooy buñ jàkkaarloog yow dañuy jàkkaarloog sa xol jàkkaarloog sa lépp comme ni nit ki jàkkaarloog ak télévision di seetaan waaw moom la Sëriñ Tuubaa di jund ci téereem boobu di nu mu tuddee sax xoqal bu kaaw naan yaral xafaaya bi aynil qalbi shahidatan kama yushahidu ma taxtal akinnaati waaw ñoom dañoo am bëti xol ba nit yàlla yi bu ñu jàkkaarloog seen taalibe dañuy xam ne seen taalibe bii kii nay mooy feebaram moom lañ war a dindi ci moom bu ñu jàkkaarloo ak seen taalibe bi xam ni kat kii jël alali jàmbur moo nekk ci moom loolu la ñu war a dindi ci moom loolu moom la ñuy méngale mooy kasfu waaw kasfu nag mu ñun suñu borom loolu lañ dénk waaw moo tax daanaka xaw nañu mën a jàkkaarloo ak nit rek xam ci li passé ci moom ak liy bëgg a ñëw ci ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax te duñ ko seetal waaw loolu moom yàlla may nañu ko wax nañ ko ci benn émission mu indi ay laaj yu bari jaaxal ñu bari tamit
waaye sunu borom moom mooy maye te it wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau wallahu sul fadlil asim yàlla moo yor ay ngëneelam mooy xool ku ko neex rek mu jël dara may la ko waaw soo demee tamit ba jàpp ni yow kat plafonné nga léegi ci xam-xam wala ci daraja ba nga jàpp ni léegi ñëpp ñu ngi ci sa ron soo xoolee ci kaw di nga gis ñu lu féete kaw te xamoo kañ lañ fa yëg mbiru suñu borom moo mel noonu ndax yàlla nga koy juñ ci alxuraan naan narfa'u darajatin man nashaa'u wa fawqa kulli zi ilmin alim waaw loo am xam-xam rek xamal ni am na ku la ëppale xam-xam waaw saa bu la yàlla mayee ba nga yaakaar ne yow rek la may am na keneen koo xam ne yàlla may na ko moom tamit ba mu jàpp ni yàlla rek moom rek la yàlla may ndax suñu borom moom mooy yaatule lool soxna Aïcha. sama fi ne am na solo trop. def naa ne que ñëpp na dégg nañ ko bu baax a baax léegi bu leen laajte ba xam ci wàllu bayre. bayre ak koo xamante ni dafa bëgg fës daal mooy bayre xam nga. yow léegi noo ko mën a dimbali si loolu pour mën a am ñun ñëpp topp ko. waaw macha allah soxna Aïcha xam nga tey ñàkk bayre moom yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal sax wóorut ndax mus moom dama ne mooy mbir am nga ñam ci tuuti waaye yàlla nañ ci yàlla muccal laay wax yàlla na yàlla muccal ci ñàkk bayre ndax ñàkk bayre mën naa ne umute fa la commencé ndax saa boo àndee ki nit di xëccoo dara ba muy tut bu ñuy tànn duñ la tànn ndax ñàkk bayre ba muy tut bu ñuy séddale dañ la fàtte ndax ñàkk bayre boo moytuwut bu ñuy jël dañ la fàtte ndax ñàkk bayre moo tax ñàkk bayre yal na ci yàlla musal muccal ñu ci nit bokk na ci liy tax lépp lu muy lijjanti ci àdduna mu yomb mooy li ñu bëgg ko am na nag bayre boo xam ne moom baaxul li ñuy tudde bayre bukki bayre bukki tey am na moom bu ñu ko doon liggéey tama ñaari boor lañ koy booleel lañ koy ëwee wala ñu boole ci tama ñaari boor ëwee ko deru bukki loolu mooy bayre boo xam ne lu am ñu tudd la ca wax ji mën naa bari te du la amal benn njariñ waaw am na bayre yoo xam ne nag ëbbeeku la day tax sa wërsëg tijjeeku lépp luy yóotu yàlla suñu borom yombalal la ko su fekkee ne da ngay nekk ci benn liggéey di liggéey ci dara nga bëgg nga gën a bokk ci ñi gën a ràññeeku wala nga bokk ci ñi gën a bëgg loolu mën naa nekk am na nu ñu koy liggéeyee su fekkente ni danga nekk ci dëkk boo xam ni dëkk bu mel ni bitim réew nga xam ne dangaa bëgg tubaab bi bëgg la nga am fa liggéey wala yu mel noonu loola am na nu ñu koy liggéeyee waaw nga xam ne du nekk bayre boo xam ni waxi kese la lay jural te du la amal benn njariñ li ma sama benn xarit doon wax mu ni ma sëñ bi damaa ragal bayre ma ne ko lu tax nga ragal bayre mu ni ma bayre mbaal la man ngaa jàpp jën wu mag man ngaa jàpp jën wu ndaw mu ni am na bayre yoo xam ne boo ko fi lakkale boo mu ni moom daa seetlu saa bu laalee bayre mu ni ñi amul dara koy gën a sonal taalibe bi ñàkk xaalis yi ko gën a woo yëpp dinañ ko woo waaw xëy ak buntu këram ma ne ko nag liggéey dafa bari ay façon waaw dafa bari ay façon ndax dama koy faral di wax lu bari ci sama biir wax lasper mën naa rey picc de te da koo dund waaye lasper mënul dara gaynde mënul dara xar lépp looy diir te bëgg koo jam da ngay xool bal bu ko mën a daanee nga diire ko bal boobu waaw su fekkente ni da nga bëgg politique bëgg réew mi bëgg la wala nga bëgg a jiite réew mi kooku am na loo ko doon liggéeyal ci bayra xalaat ku li xaal faw mu doon dara ci àdduna dina dégg daane kenn mënu ci dara. léegi lan moo tax nit ñi jël ay bayre bukki ndax bayre bukki boobu amul baax. waa xam nga dafa bari ñoo xam ne dañuy wut dañoo bëgg waaye xamuñu léegi ki bëgg te xamul di wut su ñëwee ki ñëw su ko tanewul rek musiba am dégg nga ma bu baax waaw sooy wut di dem ci koo xam ni am nga yaakaar ci moom ko ki ngay am yaakaar ba ñëw ci moom su la tanewul rek musiba am nit su ñëwee xamul yow yaa koy orienté teg ko ci yoon tey su ma ñëwoon ci domaine bi ngay liggéeyee su ma bañee jum rek damay topp sa ginnaaw soo ñëwee ci sama domaine man soo bañee jum da ngay topp sama ginnaaw waaye nag da ngay gis boo xam day ñëw ci sëriñ ñu ko bayra rek waaw sëriñ ba xamul lu bayra yow mu defaloo ko bayra bukki
yaa ngi dégg bu sàcc amee fa koñ ba mu dëkk ñu ni moom la ah yaa ngi dégg bu dara rey rey ñu ni moo ko sàcc waaw boo moytuwul léeg-léeg si bilaa bu doon dem ci yoon sax bu accident day am sax bu moytuwul mu dugg ca mu bokk ca ndax weex donc moo tax loolu yàlla nañ ci yàlla muccal waaw bayre dafa am bayre yoo xam ne amul benn njëriñ bayre bukki waaw gis nga sa trésor nga gis ko tudd bukki teg ci lu rafet waaw xam nga loolu amul njëriñ waaw nit ñi di la jëw fu ñu la tuddee wax la lu bon da ngay aar sa bopp nga am kaaraange nit ñi bëgg la fu ñu la tuddee wax ci yow lu baax waaw ndax bëgg giñ la bëgg bu ay nit nekkoon ci place sax di wax sa der lu bon sax da nga gis koo xam ni sa soppe la jaral na ko mu jox xeex ak ñoom loolu kay moo baax ah buñ doon séddale ne ko fa ñu ne bàyyil ko fi ba mu ñëwoon nañ ko fi bàyyil wàllam waaw waaye benn waay nee na ma dafay nekk ci usine bi di liggéey moom ñi nekkandool ñëpp bu weer dewee dañuy fay ñëpp fàtte koo fay xam nga loolu du jàmm ah fay ñëpp fàtte la gis nga nit danga war a fexe ba saf xorom tuuti saf suukar tuuti waaw gis nga suukar ak xorom ñaari yi pour nit xëy suba ba ngoon te fàttaliku ci benn yombul waaw boo ndëkkewul suukar aña xorom waaw ni da nga fexe ba saf xorom tuuti saf suukar tuuti waaw waaye nag mel ni bukki rek fu ñu ko tuddee rek ni ah nangam loolu moom du jàmm yàlla na ci yàlla musal waaw bayre moom baax na lool ndax am na fu suñ borom waxee ci alxuraan ni cër yi nga xam ne bii cër yu màgg yi muñ dëgg mooy tax nit jot ci wala nga am sens dëgg bayra nag day joxe sens moo tax mos naa ci waxtaan ak benn philosophie mu ni sens ndax am na ndax ma ne ko lu tax nga ni sens am na mu ni destin moo tax destin ma ne ko sens am na ndax su amul woon yàlla du ko wax ma ne ko suñ borom moo wax ci alxuraan mu leer naññ ni wa maa yulaqiha illa allasina sabaru wa maa yulaqiha illa su hassin azimin ma ne ko yàlla nee na cër yu màgg yi dëgg muñ dëgg ndax may bu nekk day ànd ak ki nattu Sëriñ Tuubaa tey li mu am ci suñu borom yàlla teg ko ay nattu yu diis mu nungu ko muñ ndax ngoram ak jomam moo comme ay tey mu àgg li mu àgg ba ñëpp gis Tuubaa tey mu ne nag beneen bi ci des mooy sens moo koy maye sens da ngay gis koo xam ne tey xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu am mën nañ ko tuddee sens parce que tey koo xam ne bi la yàlla di tànn ngay gën ñëpp fekk na nit ñi ñëwaguñ ci àdduna sens waaw bi la yàlla di tànn nga xam ne defagoo dara ñëwaguñ ci àdduna di jàmmoo ko def nangam yàlla tànn la nga gën ci lii mu bind lépp sens la moo tax sens am na bayra nag day joxe sens ak ëbbeeku su ko fekkul woon da ko fay indi su ko fekkee yokk ko loolu moom la mag ñi di léebu naan suuf saa su sutantee rek dañ ko jal waaw suuf saa bu sutantee dañ ko jal waaye suuf moom bu ko kenn jëlul fépp ay maase tolloo waaw waaye saa bu sutantee rek dañ ko jal waaw ñaar naka am ndax nit kee ko jal wala borom mbaar moo ko jal muy sunu borom waaye jal mën da ñàkk waaw kay